bu ñu ñëwee ci Mame Amary Ndack Seck kooku moo nekkoon imaamu jihaad bu Amadou bu Seexu Amadou parce que gars yi dañuy jaawale Seexu Amadou ak Amadou Seexu ñaari personnes yu bokkul la. Amadou Seexu mooy Amadou bu Seexu Omarul Fuutiyu kooku moo féete woon Ségou au Mali entre Ségou et Nioro du Sahel kooku la ñuy wax Amadou Seexu mooy Amadou bu Seexu Omar Seexu Amadou nag c'est le marabout de Wouromadioum bokkuñu kooku mooy sëriñu Mame Amary Ndack Seck kooku bi muy fetal jihaad li tax mu tàbbi ci jihaad ñu bari xamuñu parce que ceddo yi dañu songu daaraam tooñ ko tooñ bu metti taal daara ji yàqal ko daal affaire bi daal metti lool te xam nga alxuraan dafa wax ni wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallah wa aduwakum sadaqallahu alazim ci la def ay lettre bi muy bind lettre am yooyu nag boobu fekk na Mame Amary Ndack Seck mu ngi ci biir Kajoor ci cene ba Kajoor yore daaraam di jàngale parce que Mame Amary Ndack bi mu peegee xam-xam dafa dellu si ci biir kër gi mu jóge ubbi daara parce que bu ñu fàtte ni aussi moom tamit dafa donn dafa am il a un peu le sang dafa nàmp li ñuy wax nguur nàmp fit nàmp njàmbaar moom Mame Amary Ndack Seck bu Ceneba parce que Mame Ndack Fall mi ko meññ moom tam dafa bokk ci ligne faal yi nga xam ni boo leen dàqee ñoom ñëpp ñu wuy ji Amary Ngoone Sobel ak Déthié Fu Njoogu xam nga moo tax damay profité di wax ni Sénégal nañu moytu toog ci kaw der di jëw yàpp est-ce que xam nga ni Mame Ndack Fall moom moo Amadou Fakhaïra Fall boobu nga xam ne moom la ñuy wax ni moom meññ Cheikh Ibra Fall ay frères et sœurs lañu maanaam baayu Cheikh Ibra Fall ma nga ñu denc njare wàq bàmmeelam a ngi foofu ndijaay la ci Mame Amary Ndack Seck parce que moo yaayam a bokk men xam na dégg nga ma moo tax ma ni Sénégal nañu moytu toog ci kaw der di jëw yàpp réew mi dafa xat waaw no réew mi moo xat moo tax il faut faire très attention lettre yooyu nag Seexu Amadou daan bind ci la yónnee benn lettre Mame Amary Ndack Seck bi mu jàngee lettre bi ba pare dafa ci teg benn aaya alquran moom la tëje lettre bi yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi waaye nag iza daakum lima yuhyikum xuma ndax dégg nga ma ci la Mame Amary Ndack tëj daaraam xuma ndax dégg nga ma ay soxnaam aussi mu daal di leen di dénkaane ay doomam njabootam yi mu jotoon am mu dénkaane leen booba amal na njariñ Kajoor li muy def foofu ci xam-xam nit ñi bëgguñu mu dem amul côté bu ñu ko jaar pour téye ko mu ni leen yàlla moo woote il faut que mu dem wuy ji il faut que mu dem wuy ji looloo waral mu tëj daaraam ci Kajoor dem fekki le marabout de Wouromadioum te le marabout de Wouromadioum mooy Seexu Amadou Madiou mooy way juram ba tey gars yi dañuy confondre foofu aussi Madiou bokkul ak Seexu Amadou déedéet Madiou mooy way juru Seexu Amadou
bi mu ñëwee ñu bari dañuy wax Mame Omary Ndak la bataille de Samba Sadio, mais avant la bataille de Samba Sadio dafa ànd ak Cheikhou Amadou ñu def jihaad yu bari nangu Jolof nangu Bawol nangu aussi Kajoor moom fépp daal te ñett yooyu ku ko moom daanaka yow téye nga réew mi fa tabarakallahu ci la nag li xew-xew am na loo xam ne du waxi micro tabarkalla am coalition bu daje pour freiner jihaatam Mame Omary Ndak nag bi imaamu jihaad ji daanoo ci la ko Cheikhou Amadou proposé daal di koy teg ci boppu xare yi moo tax am na xare yu bari yum jiite avant Samba Sadio qui a eu lieu en 1875 tabarkalla donc gis nga bi Samba Sadio jeexee parce que nekkuñu ci taarixu Mame Omary Ndak mais mënoon naa ci gën a yaatu mais c'est pour dire rek lu tax ma ni Kajoor bu Sénégal doon am ardul muqaddas ma ni mooy ardul muqaddasu Sénégal ci la jóge foofu bi jihaad ji jeexee pour dem di wër fu mu dëkk jaar na ci dëkk yu bari avant muy egsi Ceneba bay xam ni place bi fii la fa la yàlla Kajoor la jóge jaar na fa pour affaire am mën a tàkk bu ñu ñëwee ci Cheikh Seydil Hadj Malick Wilane avant moom Maam Malick Sy mu mag ma moo njëkk a quitté Bundu bëtt Fuuta ñëw di dégg ni Maam Xaali Amar Fall mi ngi tasaare xam-xam mu fekki ko Fuuta fekk mu départ ñëw Kajoor mu dabu si ko kon maamaatu Cheikh Al Hadj Malick njëkk na jaar Kajoor Seydi Hadj Malick dafa ñëw ba Njàmbur mu dégg boroom xam-xam yi di wax weddi gaa nga mbaakol dooma laaj loolu lu muy firi weddi gaa nga mbaakol maanaam loo bari xam-xam balaa ñu lay nangul ñun la demal ci tund Mbakol est composé de 63 villages ay ponkal rek ñoo fa nekkoon di ay borom xam-xam dégg nga góor gi Masil la Maane bu ci la dara man moo formé Cheikh Al Hadj Malick ci tome 2 bu Cheikhou Khalil foofu la ko jàngee ci li dara man Cheikh Al Hadj Malick yàgg na ci tundu Mbakol xam nga damay wax ni dafa bokk ci aussi honnêteté intellectuelle bu ñuy jàngale taarixu nit ki ñuy wax tuuti ci ay jaar-jaaram c'est important parce que Maodo tëbul Seydi Hadj Malick tëbul am li mu am dafa def ni Cheikh Omar Fouti yu def dafa jaar dañoo jaar fi ñépp di jaar Cheikh Al Hadj Malick mu dégg ñu ni weddi gaa nga Mbakol te fekk moom xam na ni mission bi ko yàlla dénk xam na ko ci baatin ni ci làkk wolof la war a jaar te Tiwaawan googu moo nar a nekk maanaam capital bi dégg nga loolu moo waral mu tabbisi ci tundu Mbakol tabbisi foofu te ba mu duggee Kajoor moom Seydi Hadj Malick ñoo xam ne ñu bari dañuy yaakaar ne Seydi Hadj Malick Tiwaawan la déggee wolof déedéet Cheikh El Hadj Malick dafa jàng wolof ci biir Kajoor ratt Kajoor ba Kajoor jeex mu soog a dugg si Tiwaawan booy seet Tiwaawan mooy xolu Kajoor Cheikh El Hadj Malick mboolem téere yi mu jàngoon ci diggante Waalo Njàmbur Fuuta ba mu duggee Kajoor dafa tàmbaliwaat ci Laxdari bi xaw ma ndax dégg nga ma dafa laaj Kajoor kan moo ci sut ci téere bi ñuy wax Laxdari ñu ni ko maam lay kan bu siin lay kan xam nga dégg nga ma siin lay kan mi ngi ci biir Kajoor booy seet la à part la mosquée de Pire jumaa jooju nekk ci siin lay kan moo mag ci Kajoor jumaay Pire ji rek ko mag pour wax la foofu diine yàgg na fa dëkk boobu góor ga fa nekkoon ñu ni ko moo sut ci Laxdari
mu dem tabarakallahu seeti ko te ba mu ko seetee xam nga c'est pour un peu rek rectifier ñiy wax ni maam laykan bu siin laykan moo ko jàngal Laxdari déedéet Maodo dafa dem tàllal ko Laxdari bi pour mu firil ko ci làkku Kajoor parce que wolofi Kajoor moo gën a riche wolof yi ci réew mi yépp mu tàllal ko Laxdari mu toppal ko mu firi ko ci wolof mu dégg noonu la ko toppee téere par téere te bu ci ne day laajte kan moo ci sut ñu ni ko diw kan moo ci sut ñu ni ko diw ba ci Cheikhu Xalil ñu ni ko maam Masil la Maane bu ci la dara mu dem kon Cheikh Alhaaj Malick Kajoor la léppam fekke bu ñu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba naawel la jànge alquran ci benn oncle maternel am boo xam ni mook yaayam soxna Jaara Buso ñoo bokk ndey ak baay muy sëriñ Buso be góor googu moo ko daan jox bind su jàngee ba mokk mu dem tari ci maamam soxna Astawaalo mi ngi ñu denc naawel wax naa ko keroog jigéen la woon joo xam ni ku mënoon a jàngale la pekk xam-xami yàlla yi rafet loolu civilisé mën a sañ-sañ nekkoon nag naawel di yaraate yarkat piir la woon bi nga xam ni Cheikh Omar Fouti mi ngi jaar foofu naawel soxna Asta Waalo moom la fa fekk moom bi muy faatu wird Cheikh na Tijaani la yóbbaale te mi ngi ko amee ci Cheikh Alhaji Omarul Fouti wéyjuru Cheikh Ahmadou Bamba ak ndajaayam boobu sax tudde na Cheikh Omarul Fouti doom mi ngi tudd Cheikh Omarul Fouti Buso wax naa ko keroog ni Cheikh Ahmadou Bamba bi Cheikh Omar di jaar naawel booba ganeegul àddina parce que mi ngi ko def en 1842 pour ñiy wax ni Cheikh Omar dafa gas teen déedéet gasu fa teen Cheikh Omar ba mu demee dafa fekk ak sayaan googu la maam Asta Waalo daan jëfandikoo fa lañ ko maye ndox mu bég ci lool moo tax sayaan googu jamono ñëw na amatul ndox mu ngiis Sëriñ Fàllu ni am naa yéene dem dekkal ko dem gas fa teen yooyu ñuy wax laay wax taarixam Sëriñ Fàllu moo fa ñëw dekkal sayaan gi dem gas fa teen mais fi sayaan gi nekkoon du foofu la dem gas teen bi dafa dem gas ca wet ga yàlla wuyu ko ndox mi feeñ ñuy dem ci jamono ba ndox mi amatul ci teen boobu Cheikh Abdoulaat ñëw bi sëñ Abdoulaat ñëwee ci la ni xaaral ma ñëw diggante sayaanuk soxna Astawaalo gi ak teenu sëñ Fàllu bi man ma dem ci côté opposé bi gas fa teen boobu fa sëñ Abdoulaat gas yàlla wuyu ko ba tey mooy mayee ndox foofu ku fa dem rek gis li ma wax parce que wax naa ko léegi le savoir conquis est beaucoup plus intelligible que le savoir acquis xam nga maa dox ba gis ak sama bët bokkul ak damaa toog ñu nettali ma wala dégg naa tabaarakallaahu loolu moo tax ma ne la ponkal yi ngay gis nii ñu leen di tudd xataa sidna Isa ruuxullah sidna Isa ñëw na ngaa xam def na fa séjour ngaa xam mi ngi ci Kajoor bi mu fay jóge bés boobu góor gi mu fekk si woon moo ko daan jiite fajar gu ne mu am benn fajar rek góor gi ñëw gis Seydina Aysa taxaw ci kanam mu ne ko à partir de là ici et maintenant kenn waratuma jiite parce que sama wéyjur maam Limaamu génn na àddina lu ko wax da nga wax bi balaa jant bi fenk ñëw nañ tàggee si Seydina Limaamu fekk moom pare na ci la fi jógee boobu ma nga ngaa xam dans le Kayor ci la fi jóge nag dem toog ci xilaafa yàlla nañ yàlla fayal mag ñi donc mën nañ fi nekk di ko lim ponkal yi ngay dégg fii Sénégal yépp voilà Cheikh Sa Koki di profito di nuyu waa Dingiraay Kajoor parce que Dingiraay yi ngay dégg ci réew mi yépp
ñi ngi jàppe seen turandoo ci dingiraay ga ca Mali waaw l'histoire de dingiraay au Mali danaa ci ñëw ak yow mais dingiraay googu moom la ñu tudde dingiraay Saalum mooy dingiraay ga ngay dégg ca Saalum dingiraay googu ci Mali nga xam ne Cheikh Omar def na fa 13 ans majalis moom la ñu tudde dingiraay Kajoor bu Cheikh Sakkoki Gajaga may profité di nuyu njabootam yépp Omar suñu soppe ànd naa fa ak Serigne Cheikh Tidiane Tall Maki dingiraay googu tabarakallahu di nuyu aussi xalifa ba di leen ñaanal yàlla ñu muy dëkk bu sell dëkk boo xamante ni ayatun min ayatillahi tabarakallahu donc am na beneen dingiraay bu may dégg ndéem ci frontière u Gambie ak Sénégal mais ñaar yi gën a siiw fii mooy dingiraay Saalum dingiraay Kajoor donc Sidy Wilane mën nañ ci de wax ba moytuwul mu jël sa temps waaye daal lii laa ko layale pour ñu xam li tax ma ni Sénégal bu doon am ardul muqaddas Kajoor mooy doon ardul muqaddasu Sénégal kooku Cheikh El Hadj Malick rek doy na ci exemple Cheikh El Hadj Malick rek doy na ci exemple waaw Sidy Wilane tabaarakallaahu dafa mel na li nu ci am dafa mujj nekk lu yaatu sax lu ëpp li ñu doon séentu ci indi gi mu indi li tax mu wax loolu tabaarakallaahu indi mag ñi composé démb loolu muy première génération deuxième génération ak troisième génération sax ñoo ñëpp mu indi fi ñu jaar ak li ñu def ak seen liggéey barkeel gi mu barkeel ba mujj wër Sénégal ba wër Afrique waaw nga xam ni kon dafay firnde li mu wax lu am la boo xoolee mag ñooñu tey boo leen génnee ci Sénégal mën nga ni diine ji dara dootu fi des wax dëgg yàlla nag ci côté yëpp nag kon nag tabaarakallaahu Kajoor sens la ñu am ci diine ji sens la ñu am ci histoire Sénégal loolu nag jegle yàlla la boo xam ne yàlla mooy tànn réew mu nekk na mu tànnee woon Makka ci biir Arabie Saoudite noonu la tànnee Kajoor ci biir Sénégal su ko defee loolu aqiiqa la du lu ñuy wax ngir farfar la waaye lu yàlla def la su ko defee nag sëriñ bi bëgg naa waxtaan wi gudd na xëy na ñu ngi lay ñeewante ci wàllu waxtu waaye comme jot ci yow dafa yombul ni nit ñi di revendiquer sa côté noonu la ñuy revendiquer sama côté pour que toujours ñi am jataay waaye bu ñu làmbee léeg-léeg mu dëgër li ko waral mooy da nga dul toog léeg-léeg yaa ngi tukki nii ñuy def lii nii yaa ngi doon waaj pour laxas pour dem tukki su ko defee nag kon suñu ci jotee bi may ñëw maa ngi naan la bu ma la jàppee du ma la gaaw a bàyyi parce que li ma soxla ci yow dafay bare waaye bëggoon naa la laaj lan mooy histoire Cheikh Omarul Fouti ak dingiraay parce que wax nga ma lu am solo ci Bandiagara waaye nag dingiraay dafa mel ni Cheikh Omar am na passage bu am solo bu mu fa def ak liggéey bu rëy bu mu fa def bëggoon nañ nga ñëwal ni dingiraay ak Cheikh Omarul Fouti ak dingiraay fan la nekk ci Afrique. laaj nga question boo xamante ni àddina yépp la yitteel question boo xamante ni yaakaaruma woon sax ni dinaa nangu di ci exprimer wu waaye yow moom da ngay ku doy waar ci nun waaw dama koy faral di wax ma di ci profito yow da ngay ku ko mën a am ci ñun ki ko ñaareel mooy Mouhamed Kabir Sène ca États-Unis tabarakallahu yéen ñaar li ngeen mën a génnee ci man ci taarixu Cheikh Oumar parce que dafa fekk ngeen am cofeel ci moom Kabir maa ngi profité di ko nuyu nit ku baax la nit ku ñàkk kañaan la nit ku mën a tisser aussi relation la parce que bi Serigne Cheikh Tidiane Tall mii moom moo ko jox sama numéro mu woo ma ca la suñu ànd départ et tant d'autres bi ñu àndee def quartier général man ak Serigne bi Mouhamed Kabir soxna Safoura Tall ca États-Unis ba muy ut sama numéro Mouhamed Kabir moo ko jox Mouhamed Kabir ku ñàkk ki ñaan la ku baax la tey lii ma sol ci sa émission ci quartier général bi mujj la ko soxna Safoura Tall wodduma ko ngir jëmmi maamam muy 10 mètres jasner donc moom tamit ku am taxawaay la ci liggéeyu maamam yàlla na ko yàlla sàmm moom soxna soosu Mouhamed Kabir di nit ku baax passage boobu la mais yéen ñaar li ngeen mën a génne ci man ci taarixu Cheikh Oumar
keneen mënu ko yow nag dinaa leeral lu tax parce que dañoo bokk di militer ci xadaratu tijaniya muy coordination des jeunes tidianes xadaratu tijaniya aussi les jeunes tidianes au niveau des Parcelles Assainies et environ may nuyu suñu soppee Ahmed Diakhaté gëj naa ko gis parce que il fut le président Mayacine Diop Oustaz Dramé yàlla na ko yàlla yërëm et tant d'autres gis nga jamono yu boobu dafa marqué lu bari ci suñu vie booba Parcelles yéeme na baatu yéeme na bu ma ko waxee dunul mën a détaillé ci télévision mais booba tariqa bi bu taxawaay amul woon kon ndaw yu bari fëkk nañ leen waaye taxawaay rek macha allah loolu parce que man relation lay téye nit relation aussi dama ko fonk je ne suis du genre à négliger aucune relation man noonu la ma yàlla bindee je ne suis du genre à négliger aucune relation comme yàlla xase booleel rek maa ngi lay bàyyi xel tabaarakallaahu nga laaj nag ci taarixu dingiraay loolu nag brèche la nag ma ko jéggal dingiraay Cheikh El Hadji Omarul Fuutiyu gis nga bi mu defee séjour am ci Makka def fa 3 ans yoo xamante ni diggante Makka ak Madina la ko passé ak ci li réew yi wër ardul Xijaaz 6 mois Makka 6 mois Médine topp Mouhamadul Ghali ci gàttal rek la fa xew bari na mais bi mu demee ba Sidi Mouhamadul Ghali yëkkati ndénkaan li di ko jox dafa ni ko duma la ko joxe fu dul Médine te damay ànd ak yow ba ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy seede ni ma Cheikhu Tidiane joxe woon ndénkaan bi delloo naa la ko noonu yow Cheikhul Omarul Fuutiyu ama nag dégg nga ma tabaarakallaahu bi ñu jaayantee foofu ba pare mu jox ko ndénkaan yi danaa révélé tey benn affaire Mouhamadul Ghali dani ko fekk maa ngi dund loolu wax Cheikh Omar de fekk maa ngi dund maay sa sëriñ mais waxtu woo déggee ni làqu naa yow yaay kilifa ci tariqa tijaniya ci diggante nit ak jinne moom Cheikh Omarul Fouti moo tax na nit ñi di def attention il a été intronisé Afrique xalif général de l'Afrique occidentale ci lu wér xaqan nag tabaarakallaahu bi mu jógee tàqalikoo tàggatoo ak Cheikh Mouhamadul Ghali Chérif Mouhamadul Ghali Cheikh Omar dellu Màkka bi mu demee mu tàggatoo ak Kaaba gi li ñuy wax tawaaful ifaada mu tàggatoo ak Kaaba gi gis nga bi mu tawaafee ba pare ci la ko génn góor feeñu ñëw nuyoog moom Cheikh Omar ni ko man ant yow la kan mu fëgg dënnam ni ko ana Chamharouche mu ni man la Chamharouche mu ni dégg naa li nga wax ak Chérif Mouhamadul Ghali moom nee na maa ngi taxaw bi mu la koy wax tant que mi ngi dund mooy sa sëriñ waaye bu làqoo nag amatuloo sëriñ ci tariqa bi ci diggante nit ak jinne loolu moo tax ma toppe la Makka ba Médine ma toppe la Médine ba Makka pour ñëw jaayante ak yow xam nga dégg nga ma moo tax dama mus a nekk ci benn émission télé rajo muy Alburax FM bu Tiwaawan ma ciy profité di nuyoo sama nijaay Alxaaji Sàmba Cëmbal Mbub ak le directeur Abdoul Aziz ndeysaan gis nga ñooñu ñoo ma njëkk a fekk ci sama ruq fekk ñuy def benn émission ci mag ñi pendant 9 mois ma leen di déglu mais musuma intervenir li ñuy wax ndëpp ku ñu laal sarab ba
bés rek ñu laal Cheikh Omar ma intervenir après jeex na ci la ñu ma wër ba luqati ma ñëw daal di may invité pour ma def ci moom émission ma def ci moom émission bu extraordinaire pare def ko ci tafsir Maba Jaxu Ba kon maa ngi ziara Alburax FM bu Tiwaawan yëpp muy une rajo communautaire ak rajo yi fa nekk yëpp ba ci Dabakh FM jaar naa fa di nuyu suma xarit Papa Assane Mbaye bu mooy doomu Abdoul Aziz Mbaye maam Faama bu TFM kooku moo njëkk a jël caméra dëpp ma ko ni ma li nekk ci yow dafa war a génn parce que Sénégal dañ ko soxla Paasan maa ngi lay ziar bu baax donc ak suñu cousin bu Ndox TV El Hadj Mbengue Diop waaw moom tamit jaar nañ ci ci caméra mi ndeysaan El Hadj ñu ngi lay ziar yow tamit tabarakallahu donc moom nag attention c'est mon double cousin ci lu Sénégal yépp xamul suma yaay mooy bàjjanam yaayam mooy suma bàjjan suma baay mooy ndijaayam baayam mooy sama ndijaay voilà jeex na donc dingiraay tabarakallahu bi Cheikh Omar nag di jógee gannaaw bi mu waxtaanee ak Chamharouche gis nga Chamharouche bi mu waxtaanee ak Cheikh Omar daf ko joxoñ ay place ci Sénégal ni ko bëggoon naa nag dama fa am ay njaboot soo fa demee nanga fa teg sa tànk pour xamante ak ñoom am tamit ay liggéey yum ko ñaan sant ko Cheikh Omar nangul ko place yooyu Gunjur ca la bokk Kabakoto ca la bokk xam na dégg nga ma Gorée foofu nag laay yam du ma xuus parce que place yu bare fii ci Sénégal ba ci ndaayaan gi ñu jóge bërki dem xanaa xamoo ndaayaan bien avant la génération yii di taxaw nii amoon na ay ponkali marabu yoo xamante ni ils étaient dans le Ngaabu l'empire Mandeng ñooñu dañu doon toog foofu di seen leeru ndaayaan am na ci ñoo xamante ni dañu jóge foofu bët traverser tout le Sénégal ba ñëw ba teg seen tànk foofu kon place la boo xamante ni il faut que nit ñi di ko gën di bàyyi xel mooy journée bi fa Cerno def dafa def xadratu juma populaire bu xëyee def fa organiser fa journée de prière te ku bëgg a dajeeg Cheikh El Hadj Omarul Fouti rek bul di tardé ziyaaru ndaayaan boobu bul di tardé aussi prière ya fa nit ñi di def